tey ki toog ci jal bi sëñ Ahmed mu bay la ilaha illallah Sidina Rasulo tey ma way ba ala am waatu bay bu def leen ni Cheikh bu Jóoba delsi waaw di fi jàngaleeti waaw ki if uuf njaboot gi mooy xalifa bay bu la ilaha illallah jërë ngeen jëf Sidina Rasulo tey ma way ba ala am waatu bay bu mamu ne di yaayam waaw teg ca bay bu baayam waaw Cheikh bu Kunta maamam sëñ Ahmed mu bay bu la ilaha illallah Sidina Rasulo tey ma way ba ala walhamdulillah la ilaha illallah walhamdulillah waaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah waaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah waaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah waaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah waaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la ilaha illallah waaw subhanallah la ilaha walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah alhamdulillah la ilaha illallah
dafa mel ni bu ma jëlul kàddu ci ndigalal sëriñ Mouhamed mii nga xam ni tey moo fi toogal suñu kilifa di xalifa bi di Cheikh Boussiri Makhtar Kounta yàlla na fi yàgg yàlla na ko yàlla yàggal te may ko wér bu ñu jógee rek ñaan dem kon dañoo xamul li ñu boole ak yéen sañuñu ko bu ñu fi doon toog ngeen di wax ba suba dañuy toog ba ngeen pare qaadibuna bun ama siidi rahmatullahi alayhi jàpp naa ni bu ngeen ñëwoon te ñëwuñu sëriñ Mouhamed ñëwul di ngeen fi mën a wuutu Cheikh Boussiri Makhtar loolu day dellu ci Cheikh al Bekkaay dawtalu ci rakkam Cheikh al Khalifa maam Khalifa ku ne xam na ni soxna Roqaya Kumba Sharif bi ñu koy xamale ak Cheikh Bounama Kunta ca Ndar di ko xamale ak doomam jooju di soxna Mariam ki nga xam ni moo ko xamaleek ñoom daf ko joxoñooñ soxna Mariam ne ko moo Cheikh Bounama kii day soxna la ku baax la bokk na ci giir gu baax ab shérif la te nga ko jël soxna Cheikh Bounama xool ko ne ko kii duma ko jël soxna waaye way juróomu jigéen lay jël soxna waaye kii di soxna Mariam dana am borom kër yàlla dana ko jox doom joo xam ni danañu ko dégg fii ci àddina yàlla dina ko teral ëllëg yowm alqiyam muy qaadi bun ama sidi qaadi bun ama sidi dafa taqoo woon ak maam Khalifa ku ne xamoon na loolu buñ ko masaan wax ne ko jógal nga dem wuti foo sanc taal daara daf leen ni fii ak maam Khalifa ngi dundul moo jóg ci wetam moo tax rek la waajee wax rek laa koy wax fatan taxadat qarixatuhu fa jaabat shiaaba alilmi fa inna lahu shiaaba fata bu ko arab waxee du xale na mu ci xale mais fata mooy ndaw loo xam ne moo man mag ñi raw gune yi moo taxul ñu tudd ko fata mu ne fatan taxadat qarixatuhu fa jaabat shiaaba alilmi inna lahu shiaaba ndaw loo xam ni xarixa bi ko yàlla jox muy xel mi yàlla daf ko màndal da ko màndal ci ak dégg bi mu ko màndalee ci ak dégg yàlla jox ko xam-xam boo xam ni bu fekkoon ni xam-xam ab gott la dañuy wax ni gotti xam-xam yi Cheikh Bounama Sidi jaar na ci moo tax sànq bi nga waxee ni xam-xam dañ ko askanale ka ko wax na dëgg qaadi kenn du ko tudde nit mukk ci diine te amul dayo bi du juddu dayo bi déedéet du melokaan dayo bi xam-xam la damay wax rek ni xuya wallaay lii may wax damay dëggal yow sa wax parce que ak bokk yonent bi nee na dañ koy jàngat taallamu min al ansaabi ma tasiluuna bihi arxamakum loolu la yonent bi wax jàng leen ci seeni càllale lu ngeen di jokke seeni bokk
loolu dafa am solo kon xaadi bu na siidi li nga xam ne moo xew ci gannaawam ci nga wax ci Serigne Mohamed wax ko ci góor gi maam Hamdi wax ko ci maam Asmi loola damay wax ni meññeteef la moo xam ni ñor nañu dagg ko di ko lekk waaye dàtt ba sori na lii du tontu njaboot gi ak yéen waaye seedey sëriñ bi la ci sunu diggante ak Qaadi Bun Ama Sidi bu ngeen fi toogee lu ngeen fi def yéen a ko war a def lu ngeen fi wax yéen a ko war a wax kër gi seen kër la kër gi seen kër la njaboot gi seen njaboot la salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp nee na mu ngi jiital ci nuyoo bi xalifaam di Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kunta di ko ñaanal yàlla suñu borom mu may ko gudd fan may ko ak wér sëriñ bi nee na sëriñ Bou Sidi Muxtaar mooy kilifaam nee na ci biir réew mi di Sénégal nee na ak Chérif Sidi Mouhamed lii mu doon wax léegi nee na yàlla dogal na tey ci askan woowu sëriñ Bou Sidi Muxtaar la yàlla teg ci kanam du yi muy wax nee na xalifa bi moo ko wax nee na xalifa bi nee na nee na ndénkaanem ndey mooy ñu bokk gëm yàlla te bokk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp diine lislaam ji nee na sëriñ Ndiassane sëriñ Bou Sidi Muxtaar nee na loolu mooy ay kàddoom te loolu lay digle nee na kàddu yooyu day du ko romb benn yoon mooy léppam saa su ne nee na sëriñ Bou Sidi Muxtaar nee na gisul leneen déggul leneen diglewul leneen lu dul kàddu yi mu jiital léegi nee na mu ngi ñaanal yàlla suñu borom mu defal jàmm sëriñ Bou Sidi Muxtaar Kunta xalifa bi nee na di sant bokk yu baax yi mu àndal gannaaw loolu yi ñuy sant Cheikh Sidi Muxtaar Thiam mii di Pape Cheikh Thiam nee na mu ngi sant it ndijaayam di sëriñ Mam Xaas Aydara nee na fa tabaarakallahu sëriñ Abdourahman mii nii sëriñ Mam Xaas nekkee ndijaayam waaye sëriñ Abdourahman noonu la nekkee it doomi ndijaayam nee na kàddu yi fi sëriñ Abdourahman yëkkati kàddu yu rafet la nee na fa tabaarakallahu kàddu yu matala lay nee na kàddu yu ku ko dégg boo delloo war nga caa mën a jariñoo sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal sëriñ Abdourahman yal na yàlla dolli sa sutura fa tabaarakallahu yal na yàlla defal jàmm ak salaam bu ko defee bokk yépp ñu tàllal loxo yi bu ñu jógee it ñu may sëriñ bi rek insha allah rabbi ñu may ko yoon insha allah jërë ngeen jëf bismillah nee na it mu ngi sant it préfet mii nga xam ni moo toog ci wetam léegi mu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëriñ bi préfet nee na mu ngi lay ñaanal yàlla na la suñu borom jàppale nee na kàddu yi nga yëkkati fii léegi kàddu yi dal na xel te kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la nee na yàlla suñu borom li jàmm te suturaal la nee na ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا إن أنتم قليلا مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس ويأويكم وأيدكم من نصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهبوا ريحكم واصبروا الله مع الصابرين واصبروا الله مع الصابرين واصبروا الله مع الصابرين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات الحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf di sa rakk nga yabaloon ko Ndakaaru bi ci gàmmu ga nga xamante ni moom lañ doon def foofu ca kër Alaaji Cheikh Thiam yàlla suñu borom nag ci mbaaxam may nañu ñu dem ci jàmm dellu si ci jàmm yóbbante ba nga ko yóbbante woon it wax na ko bokki taalibe yi nee na leen sëriñ bi day digalu leen dara lu dul ngeen jaamu yàlla
ngeen fonk seeni kilifa sëriñ bi nee na lii mooy ndénkaaneem ngeen fonk seeni kilifa te ngeen jaamu yàlla kër gi nag moom teewaayam foofa du lenn lu dul sa njaboot gu fa teewal fi magam tànk yooyu la fa tooge woon loola it la bëral ca kanamu njaboot googa ñooñu it feeñal nañu seenu mbégte jëmale ko ci ñëwam bàyyi ko ci sa ndigal wan ko ni ko bég nañu lool mel na ni sa jëmm moo fa teewoon kon sëriñ bi nee na day sag wu rëy wii nga ko defal moom kontaan na ci bu baax a baax sàkku na fa it ñu ñaanal la yàlla may la aw fan wu gudd yokk la ak wér ci sa barke maam Cheikh bu Mouhamed Kunta sa barke maam yonent bi alayhi salaatu wa salaam loolu mooy kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax a baax Kunta Sidi ñu ngi jégalu bu baax waaw. nee na lii nag njaboot ga fa ne ñoo ko yëkkati woon teg ko ci loxoom. kat mu teg ko ci sa loxo moom lañ ko joxee noonu jërëjëf Kunta. nee na sëriñ bi yàlla na la yàlla suñu borom fay. dëgg la allahuma amin allahuma amin Kunta amin ya ilahi amin ya rabbal alamin amin ya ilahi amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin allahumma amin amin ya rabb amin amin ya rabb amin ya rabb amin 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 آمين يا رب العالمين اللهم آمين آمين يا إلهي آمين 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 يا رب العالمين آمين يا إلهي آمين آمين يا رب آمين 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 يا رب العالمين آمين يا رب آمين آمين يا رب العالمين اللهم آمين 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 يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم آمين